juróom benni waxtu bi mu tegalee fanweeri simini la Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou agsi ci marché bi ngir masawu commerçant yi nga xam ni ñàkk nañ lu bari ci marché bi. ci jafe-jafe yu metti la àggee ci seesu assise bi nga xam ni moo lëkkalee commerçant yi nekk ci Bawol ndax marché bi jaaykat yi dañoo wëy di tege ci kaw tali bi loolu sax sabab na sapeur pompier yi bi ñu ñëwee bëgg a fay amuñ sax fu nu jaar. mu jot sëkk ñu war a seetaat marché bi sëriñ bi ak yërmande ji nee na ku tedd ki Seexul Xadim bi mu jógee ci tukki bi li ko gàttanu mooy këram gi ci Daaru Manaan dafa lakk sëriñ bi ñëwaat na ci. jële ko ci sëriñ bi wax leen ko doy na sëkk man bu ma ñëwoon ba gis leen ngeen gis ma saafoonte ak yéen defal leen rek bu wax doon benn baat waxi sëñ Bass doy na sëkk. xam naa damay gàttal rek ndax waxtu yi li alquran di wax ne aoudu billahi min alcheytan irrajim wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min alamwali wal anfusi walsamarat sunu borom bu leen nattoo bakkan yi rot wala wàññiku alal te xanaa wàññiku alal sax moo tane bakkan yi rot yooyu lu mu la ci nattoo te nga muñ ko muñ ko rafet pay gaa nga ca kanam pay goo xam ne moo gën alal ji fuuf boo ko xamee wa bassiri saabirina alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun luy pay gi ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma bu la suñu borom tegee natt nga muñ ko rafet maa ngi lay faye salawatun min rabbihim wa rahma ay xéewal yu jóge suñu borom yu ànd ak yërmande te loolu ñëpp yi ndax nit ànd naag njabootam ànd naag alalam te tax mu mën a am loolu kon nag bu la suñu borom xañee loolu yi te fayee la ko salawaatu min rabbihim wa rahma loolu jàpp naa ne kuñ ci wonoon pay ba nga gis ko boo ko muñee muñ ko rafet ñenn yi delul sax dañuy ñaan yàlla mu dal bi kon nag war ngeen a sant yàlla bu baax te it nag jullit yëpp war a muñ waaye nun taalibe Sëñ Tuubaa ñoo ci raw ndax ki nu yaakaarul ku dul moom muy Cheikhul Khadim dafa dàq muñkat yëpp te gën a rafet lu muy muñee ndax muñkat yëpp li ñuy muñ mooy muñ yam ca moom day muñ boole sant yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabr sama borom man bu ma la laajee boo ma joxee damay sant lool waaye ni may sante boo ma joxee ni lay sante waat boo ma xañee waaw damay boole muñ ak sant te loolu sax mottale way wala waaye sant rek lay def wa in manata faridan wa sabr kon nag ku aju ci ku mel noonu nii war ngay xool ci sëriñ bi ba loola yàlla teg nga mën koo muñ ngir jëmmam jooji ndax lii leen dal tey jëkkiwut ci yéen te du ci mujj sëriñ bi mu jógee ci géej gi ba ñëw Touba mooy Daaru mën naa nag li wër Touba yëpp rek na mu ñëwaatu biir Touba waaye fu mu ne mooy Touba ci misaal ñibbi si daal Daaru mën naan biir bu gàtt la fi am waaye bi mu egg say kër gi dafa lakk ba defut doom li mu liggéeyal yàlla ci géej gi ni mu toll li mu jaamu yàlla ak li mu liggéeyal yonent bi lépp te teewul bi mu dikkee ba sanc ñëpp fekk si ko fi ñu xëy kër gi tàkk ba defut doom kon loolu am na lu muy wane loolu mooy sababu tuuma yi ko doon tuumaal ne di wuti ngànnaay ndax dafaa jógee ñëw Daarul Alimil Xabiir sañ ci kër gu jàkkaarloo moom mooy fii Sëñ Murtala dëkk ñu di wax Daaru Salaam fa la toog ñuy defar kër bi ñu ko defaree ba noppi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ak sunu maam Sëñ Amadou Ndumbe dem di wuti ay bagage yu ñu def ci kër gi ay lal teg ko ci gileem di ko indi am ñu ko gis tànki lal yooyu am na ci boo xam ne ma ngeen man ci ma doon misaal maa woon guddaayu tànki lal yi lañ gis teg ko ay fetal daal di jaxase sëñ bi moo tax ñu jëliwaat ko fi yóbbu gànnaaw gis mi ngi lay yëg mi ngi lay xam mi ngi lay bàyyi xel li ngeen amoon lépp ki leen ko joxoon du fi jóg mooy yàlla te ci dara yee Sëñ Tuubaa leen ko joxe woon jàppaat leen ci Sëñ Tuubaa mooy ci bañ koo booleeg dara yeesalaat seen pas-pas te góorgóorluwaat liggéey dana andiwaat lu gën loolu fuuf gën koo sedd gën koo yaatu gën koo barkeel ci dara yee Sëñ Tuubaa sëriñ bi nee woon na yàlla bu la tegee dara da nga koy muñ nee na boo ko bëggee faje ay wax day soppi ko jaan matt
boo ko bëggee faj ay jëf day soppi ko sawar a lakk nee na boo ko muñee nag ngir yàlla day doon ndox mu sedd nga naan kon nag maa ngi leen di digal ngeen muñ te rafetal muñ gi bu pay gi ñëwee da ngeen fàtte lu leen yàlla tegoon asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëriñ bi mi ngi fi teew waaye itam Abdou Fatah Gueye bi jiite Touba ca kanam ak Touba Technopolis teewe na ko Seyni Dieng bi nga xam ni moo jiite commerçant itam teewe na ko Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Mourtala Gueye fii ci Touba ngir TS TV.